da ngay xool gis mu joxoñ fépp sikar yëpp nag noonu la boo ne laa ilaaha illallah mu joxoñ penku joxoñ xarfu joxoñ bëj dex ba jéeri kaw ak suuf sikar yëpp noonu la ko bàyyi tëggee ma wax leen ci leneen expiration bi ngay def parce que booy sikar doo nooyi loolu ma ngi ko jëlee ca maam Abdoulaye ñoo ngi ko jëlee ca ñoom maam Khalifa lan expiration bi boo ne laa ilaaha illallah loolu yëpp da ngay expirer expiration boobu dafa am lu muy def dafay am lu muy def boo expirer daf lay gën a jegeloo yàlla sikar yëpp dafa am cosaan dafa am teguwaay sikaru ndukkat dafa am lu muy def sikaru gàllaajo maanaam buñ ne sikar gars yi ñi ngi koy wooyee léegi xale yi sàmmaaw du sàmmaaw de sàmmaaw mooy ngay woy nga ne loolu mooy sikari sàmmaaw waaye boo ne laa ilaaha illallah loolu du sikari sàmmaaw de loolu sikaru xëcc la xëcc mooy lan ki nga xam ne dafa yaakaar ne yàlla da koo sori moom dafa foog ne yàlla sori na ko moo tax mu koy joor noonu naan ko hay la la ila hay la la kooku dafa foog ne yàlla daf koo sori dégg nga waaye bu ko bàyyi jëlee ba tabbal ko ci péeb yàlla bi ba moom nekkatu fi dara nekkatu fi maanaam sifaatam ak zaatam ak asmaaw yëpp jeex ci sifaatullaahi gi ci zaatullaahi gi ak ci asmaawullaahi bu ko defee bu boobaay buy sikar day sant yàlla moo tax nga wala nga loolu yëpp sant yàlla la moo tax sikar bu nekk dafa am cosaan dafa am teguwaay waaye ñi ngi leen di ñaanal yàlla waaye yàlla bu leen cat dugg barke Cheikhou Tidiane man dama toog ngeen di tudd yàlla mais dama bég cat rek moo bon yàlla na yàlla musal leen ci cat